ngir jëmmi Serigne Touba la ko ñaan abonné ngir jëmmi Serigne Touba da nga laal seen ngir jëmmi Serigne Sall. lu bari laxas na ko ci ñetti baat yooyu moo xoon da ngeen di jiitu ma topp seen ginnaaw mbaa ma jiitu ngeen topp seen ginnaaw waaye du ma dem bàllin kenn ku nekk ak na nga ko déggee waaye li ñuy wax nituk yàlla day dem ba wan la ginnaaw nga doo ko mën a jariñ ci moom maa nga doo koo xam moo ñu dal ci Serigne Sall waaye yàlla dafa ñu tawféex ci moom nag ba fii may waxee yow li ñuy wax tarbiyatu roox du ceegi ni nit ki da ngay jàkkaarloo moom rek doo ko mën a tarbiya tarbiyatul xaal dafa am ak tarbiyatul roox Serigne Sall ñim tarbiya ginnaawam te mosuñu koo gis mu ëpp foofu ñim tarbiya ci daara te bi ma ko waxee léegi am na ku ñëw ba ci man ne ma man mii ci Serigne Sall wu tarbiya ci roox ci la bokk gis naa ay ndaw yu jomm lool def mbaa ñu wax lu ñaan aha te jëm Serigne Sall woo tax te sopp kuñ ko sopp rek tax moo tax kuy bëgg lu baax kuy nuru na nga nuru lu baax booy col sa col na nuru la nga bëgg a doon am na si ndax boo xam ne ba mu duggee ca dàll wa xawma ca sàkket ba ba mu ne ñox ñu fab dàll wi sëñ bi ne bu dee si ndax ba kenn rey de ñu jaawale ko unk ba rey ko sëñ bi laaj am lu tax ngeen lor ko ñu ne ko Mbàkke dañ ko tegoon unk mu ne kon dee leen nuru lu li ngeen bëgg a doon